Salam alaikum, nous sommes venus de ziar, de l'enbégué Bouba. Ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez de vous abonner, de cross notification. Si vous avez fait une vidéo, vous pouvez à temps réel. Vous pouvez like la vidéo, vous pouvez aimer, de partager, de commenter. Comme on a l'habitude de le faire, nous continuons à voir l'actualité, ce qui domine l'actualité sénégalaise. Wax deug yalla nak xamone na né Sénégal amna ño xamné dañoo bañ Ousmane Sonko trop mais xalaatuma won né mbagnel gi ag na ba ci ben sujet muy voile koku di tontu dem ba saga walé alquranul karim saga suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ay nit yu wax na ñom ay julit lañ nek Sénégal di faral abbé bi bëgg jël mbir mi def ko mbiru religion te mbir mi du mbiru religion mbir mi abbé bi moko désorienté yóbbu ko ci mbiru religion mais bon pour man te weesu nit taxaw ci ay affaire de interdiction de voile ci yenn établissement scolaire yi nekk Sénégal rawatina ak yu catholique Ousmane Sonko ñu laaj ko ci xalaatam mu wax li nga xam ne mooy dëgg wax ko fu mu ko war a waxee yow nga ne opposant wu Ousmane Sonko nga wala noonu Ousmane Sonko nga nit ki di ko tontu dem ba saaga sa yonent yow nga taxaw di défendre ki nga xam ne il a insulté ton prophète il a insulté le Coran bi nga xam ne yow moom nga gëm en tant que jullit ci tontu Ousmane Sonko tey jii bu yemale woon tontoom ci Ousmane Sonko li mu wax ci mbiru voile wax ci xalaatam su boobaa kenn du am lu mu ci commenté mais di tontu Ousmane Sonko ba dem ba ci xasaale yonent bi pour man loolu c'est trop c'est énorme dafa mel ni kon waa ji dafa am benn haine bu mu amoon ci diine ji muy diine l'islam doon xaar occasion bi nga xam ne ci lay waxee li nga xam ne moom la bëgg a wax te wax ko en public parce que lettre bi c'est une lettre ouverte joteeg Ousmane Sonko lu ci am dem ba naan man yonent bi ma gëm du yonent bi nga xam ne moom lañ échanger yonent bi ma gëm moo yonent bi nga xam ne dañ ko crucifié ray ko ba pare mu dekk nga ne man du ma gëm yonent boo xamante ni dafay daw ngir rëcc ci li nga xam ne moom mooy dee kon premier bi mu ngi jël allusion ci wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum boobu la jël weddi ko ne loolu amut parce que version boobu noonu mooy version alxuraan mooy ne Isa dañ ko soppi am kuñ ko remplacer yéegal ko ci kaw asamaan léegi mën nee na moom gëmul version boobu am na ci droit parce que diine l'islam ci boppam rek am na ay wuute waxuma laak nag ñaari diine yoo xamante ni bokkuñ beneen bi mu ne moom fu muy waxee naan du gëm yonent boo xam ne day daw ngir dee ngir bañ ku ko mbugal timit ku ko métital boobu il fait allusion ci wa iz yamkuru bika allazina kafaru li yusbituka aw yuqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin mooy yàlla bi muy wax yonent bi ne ko bi lay gaay di fexeel màkk pour bëggoon fekk la sa néeg caw la ay jaasi ba nga dee wala ñu séquestré la ci néeg bi ba nga dee wala ñu takk la ci gëlëm bi di la diri ba nga dee ñooñu seen ay pexe yu bon ci yow man maa ko dissuadé man yàlla beneen bi mooy saniya isnayni iz huma fil ghar iz yaqulu li saahibihi la taxzan inna allaha maana mooy bi muy gàddaay ànd ak Aboubacar ñu dàqee leen ba ñu dugg ci benn ravin te jargoñ bi ñëw tàgg foofu noonu ravin mooy xur loolu lay tuddee daw nee na c'est un fuyard quoi loolu la bëgg a wax ju àgg nag dof moo ko moom te junju doy na baram xel comme ni mu ñàkkee tudd Ousmane Sonko ci lettre bi ba ñëpp xam ne Ousmane Sonko lay wax mu ñàkk courage naan mon jeune politicien promis ba nit ñi xam ne Ousmane Sonko lay waxal noonu la ñàkkee courage ba bañ a tudd tur ñu xam ne lu muy junj foofu suñu yonantu la saaga suñu yonantu la ñàkkee teggin yàlla moo ko wax yu foofu ne ko gàddaayal génnal parce que ñii ñu ngi lay fexeel dañ lay rey xëy na mission yam moom warutoon a yem foofu su fekkoon mission yonent bi foofu la waroon a yem mais foofu lay yem ku noonu day toog gars yi fekk ko fa rey ko ku noonu yàlla du yónni Jibril pour mu ñëw defal ko benn révélation pour mettre ko au courant
kon foofu nekkul sax kuy diingat pour classe yonent bi mais moom yàlla ci boppam sax la weddi foofu parce que yàlla moo yónni Isa yónni Muhammad yónni yonent yëpp boo wax ne laa nufarriqu bayna ahadin min rusulin moom li mu gëm moom ak ñi mu àndal li ñu gëm mooy Isa dañ ko crucifié ray ko mu dekkiwaat waa léegi yow xëñ na Isa mission yi foofu la waroon a yem moom mais yonent bi xëñ na moom mission dafa waroon a continuer mu dem gàddaay dem Medina yóbbu fa diine bi tasaare ko ba am 63 ans soog génn àdduna xamoon naa ne am nañu bañ Ousmane Sonko nag wax dëgg yàlla mais xalaatuma woon ne dinañ ko bañ à ce point ba nit taxaw saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkoon si saaga Ousmane Sonko rek la yem sax ñu ne ñoom dinañ cautionner saaga yi parce que dañoo bañ Ousmane Sonko parce que ñoom yàgg nañoo fay ay nit sax ñu saaga Ousmane Sonko waa kër Macky Sall yi ak yeneen noonu Ousmane Sonko mais dem ba yow sa yonent bi nga gëm yow nga ne jullit nga ak sa alxuraan ji nga gëm nit ki di tontu Ousmane Sonko ci affaire yu voile saaga waale ci alxuraan saaga waale ci sa yonent nga taxaw nga ne yow tu prends la défense de la personne qui insulte ton prophète mais loolu c'est gravissime loolu dafa doy waar yonentu yàlla Muhammad daal mooy ki nga xam ne moom mooy kumba mu amul ndey daal Sénégal moom ku jóg xas ko ku jóg saaga ko ku jóg wax ci moom lu la neex te sëriñ su nekk Sénégal tey amul benn këru diine booy tudd seen sëriñ wax ci moom wax ju ñaaw ñu bàyyi la noonu te sénégalais yàgg nañ sax défendre église bi yàgg nañ défendre chrétiens yi bépp jullit bu mas a jóg yëkkati ay kàddu jëmale ko ci chrétiens yi jullit yi si boppam ñoom ñoo daan jóg di défendre chrétiens yi loolu nag dem dafa mel ni dafa mujj soppeeku benn genre faiblesse wala ñàkk fayda te pourtant bëgg jàmm la rek ak mbokkoo te loolu dafa war a continuer mais Abbé Latyr Ndiaye di saaga diine l'islam ci Sénégal gëmoo ko bëggoo ko loolu ñun xam nañ ko sa diine nga bëgg sa diine nga gëm xam nañ ko mais respecté ñu ñun joteeg Ousmane Sonko bëgg ko tontu mais bu mu tax ngay saaga ñun li nga xam ne dafa sacré ci ñun bu mu tax ngay saaga alxuraanul karim di ko weddi publiquement di def ay blasphème di offenser suñu croyance di ñuy manquer de respect bu mu tax ngay saaga suñu yonent naan c'est un fiard dawkat la daf doon daw mel ni kon yow da nga jàpp ne kon moom dafa waroon a toog rek ñëw bàyyindiku gars yi ñëw ray ko yow loolu nga bëggoon su fekkoon nag ne ku am notion ci diine gi ngay oote nga doo gisee noonu xañ na da nga gëm yeneen yonent yu jiitu woon ba ci sa yonent yow te gëmoo Muhammad moo tax nga xëy tuutal noonu waaye yonent yàlla Muhammad mission yam comme ni ma ko waxee sànq nekkul woon pour mu toog foofu ñu ray ko mission yam fu mu waroon a yem mooy mu dund ba gàddaay ba dem Medinatu Munawwara daf fa fukki at ñëwaat Màkk daf fatxu Màkkata delluwaat soog a génn àdduna mais xëy na Isa bi nga gëm ne moom dañ ko crucifié ray ko mu dekki moom xëy na mission yam tamit loolu la woon foofu la waroon a yem pour yéen ngeen am lu ngeen ci jàngee ñeneen ñi am lu ñu ci jàngee donte ñun téere bu ñu gëm waxut loolu leneen la wax en tout cas tooñ nga ñu te man loolu métti na ma lool wax dëgg yàlla métti na ma trop waaye nag ñu ma bett mooy ñi nga xam ne bañ Ousmane Sonko jaral na leen ñu ne dañuy faral koo xam ne dafa saaga seen gëm-gëm offensé seen gëm-gëm parce que Ousmane Sonko la joteel di dal ci kaw Ousmane Sonko mi nga xam ne li mu wax aayul lu dul dootuñ nangooti yenn établissement scolaire yi di interdire voile nañ yemale ñëpp ku muuru ak ku muuruwul loolu c'est pas méchant léegi yow kooku ngay dal ci kawam bàyyi ki nga xam ne moom dafa saaga Ousmane Sonko xas ko désorienté affaire bi ci affaire de religion ba pare saaga sa yonantu xas ko traité ko de fiard weddi sa alxuraan yow nga ne jullit nga doomi jullit nga parce que da nga bëgg a politiser bépp mbir boo xam ne day dal ci kaw Ousmane Sonko da nga koy politiser lépp lu Ousmane Sonko wax nga ne baaxul lépp lu mu def nga ne baaxul
boobu joteeg nit bu saagaa sa yonent sax dina la jaral nga taxaw faral kooku nga xamante ni moom moo saaga sa yonent loolu ñaaw na bon na salte na wax dëgg yàlla ñaaw na trop te ñooñu man mënatuma leen considérer à partir d'aujourd'hui ne ñoom ay jullit lañ parce que jullit bu mën a taxaw di faral nit koo xam ne dafa saaga yow li gën a sacré ci yow muy alxuraan ak sa yonent nga ne da nga koy faral yow di ko supporter au détriment de koo xam ne sa mbokk jullit la ba pare li mu wax aayul dara nekku ci loolu séentoo woon naa ko feneen fu dul ci ay sénégalais waaye nag dem leen àddunaa ngi noonu yéen a ngi noonu Ousmane Sonko moom li ngeen bëgg ci moom du mas a am mooy ne du ngeen mas a am ndam ci moom parce que koo xam ne bi mu nekkee dans l'opposition ngeen ko doon barrer la route pour mu bañ a accéder au pouvoir mu def ay pexeem ba accéder au pouvoir nga continuer ne da nga koy xeex su waxee nga ne lu tax mu wax bu noppee nga ne lu tax mu noppi bu sëqatee nga ne lu tax mu sëqat bu nooyee nga ne lu tax mu nooy loolu doy na waar wax dëgg yàlla te métti na loolu waaye Ousmane Sonko ñu ngi lay wax fas biir kama sabara ulul azmi minal rusuli asalaamaaleykum wa rahmatullah